5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jàngeen jëf suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy àddu rek ci wàllu politique mu mel ni sax liste bi nag ma ngay yokku ndax kile di Déthié Fall moom xamle ni nag day nekk président ci atum 2024 bile njiitu PRP moomee nag Déthié Fall joxe na li nga xam ne nag mooy xibaar bile ginnaaw bi mu doon jënoo ko taskatu xibaar yi tey gi ci ngoon mu fësal ni moom sax day nekk candidat ci atum 2024 bile maanaam rek day daal di rek laaj réew mi ba tax na ba muy tàmbali sax ma ngay nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi itam daal di nuyu rek sénégalais yi fi nekk ak ñi nekk bitim réew. moomee Déthié Fall nag di xamle rek ni taxaw na temb ak at ya nga xam ne def na ko ci langue politique bile kon moomee am na xam-xam bile ba tax na sax war naa mën a nag jiite réew mi moom Déthié Fall daal di nay taxaw nag daal di addu rek ci jafe-jafe yi nga xam ne rek réewu Sénégal am na ko jëm nag ci dund bi waaye itam ci ndool mi nga xam ne nemmeeku na ko fii ci réew mi loolee mu wax ni jaaduwul benn yoon ndax am nañu li nga xam ne nag moom mooy pétrole ak gaz kon kay ndool bi war nañ cee mën a génn waa itam ci réalisation yi nga xam ne bëgg na ko am fii ci réew mi daal dinay àddu wax sax ni moomee taxaw na temb ak confiance bi nga xam ne nag askan wi jox nañ ko ngir mu liggéey bu baax waa itam jëm rek ci respect suñu constitution bile ni moom du mooy benn yoon li nga xam ni moom la loi bi daal di teral fii ci république bi di Sénégal loolee ba tey rek moom Déthié Fall muy desuwaat di wax ni rek taxaw na temb ngir jàppale askan wi leen ñu nekk ci ville yi waaye itam ñu nekk ci village yi leen ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund waaye itam lu toll rek ci li nga xam ne nag moom mooy séminaire bi ñuy amal moomee daal dina ci àddu rek ni dinañ ko organiser ci weeru mai bile loole nag jëm rek ci ay finalisation ak i nag partage programme yi nga xam ni moom la tëral jëm ci nag marche bi nga xam ne nag dina ko amal muy démarche participative maanaam nag soob loxoom ci lépp loo xam ne day doxal fii ci réew mi nag bile lal sax loolee dina am nag dinañ ko amal fii ci Ndakaaru ndax téeméeri nag professionnel rek yu nekk ci secteur bu nekk dinañ ci daal di sóobu ñu waxtaane lu nu mel loolee sax la daal di jeexal nag ginnaaw rek congrès bi mu wax ni moom itam dina ko amal muy congrès d'investiture mu koy daal di amal rek ci weeru sulet bile atum 2023 bi moomee nag Déthié Fall mu mel ni taxaw na temb rek daal di woo sénégalais yi ngir ñu jox ko confiance ngir mu mën a jiite réew mi ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko moom mu doxal ko ci noonu sax la jeexalee di wax ni rek mi ngi woo bépp sénégalais ak sénégalaise boo xam ne rek mi ngi fii ak bitim réew.